ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Cheikh Mbàkke xalifa Cheikh Abdou Khadre Mbàkke moo boole kaddu yu nuyoo yu ànd ak cant ak i ñaan ak i ngërëm jëm ci njabootug sëriñ Touba gi ak seexi sëriñ Touba yi ak taalibe yi di ci beral ab nuyoo bu ànd ak cant ak i ñaan ak i ngërëm njabootug Cheikh Abdou Khadre Mbàkke ngir seen fësteef ak seeni taxawaay cim ndigal yi ñëw ci kër gi mi ngi leen di ñaanal ngërëmul yàlla ak pajug aajo texeg àdduna ak alaxira sëriñ Cheikh Mbàkke xalifa sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbàkke mi ngi leen di yëgal liggéeyub ruuj dëjj ay ëkk toolam ya ñuy wax Rawdu Rayaahin ca commune Thiel ñu war a départ nag talaata juróom ñaari fan ci weeru mai 2024 ci Touba mosquée buntu kër sëriñ Abdou Khadre Mbàkke ak buntu kër yi njabooti Cheikh Abdou Khadre Mbàkke muy sàkku ci kuy dem nag mu yóbbaale ay njëfandukaay semmiñ xepp ak bërëmiin pel carré ak rado leer ak lépp lu mën a yéwénal liggéey ba mi ngi ko yëgal nag njabootu Cheikh Abdou Khadre Mbàkke li ko dalee ci sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Khadre ba ci sëriñ Cheikh Bassirou Mbàkke moom sëriñ Abdou Khadre sëti sëriñ Abdou Khadre yi sëriñ Cheikh Abdou Thiara xalifa sëriñ Moudou Abdou Khadre Mbàkke ay rakkam sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke xalifa sëriñ Amdi Mbàkke moom soxna Maymuna ca Daaru Salaam njabootu sëriñ Amdi Mbàkke Maymuna sëriñ Fallu Lo xalifa sëriñ Maxtaar Binta Lo njabootu sëriñ Maxtaar Binta Lo sëriñ Jéeli Mbàkke Lappe ak waa këram sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu sëriñ Cheikh Penda Mbàkke ak waa këram sëriñ Abdou Gueye Batingiti sëriñ Cheikh Bousso xalifa sëriñ Maxtaar Bousso ca Gédé sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom sëriñ Koso sëriñ Xaadim Mbàkke xalifa sëriñ Sam Mbàkke ca Touba Gar bu Ndaw njabootu sëriñ Abdou Salam Mbàkke sëriñ Masamba Mbàkke xalifa sëriñ Cheikh Duyooli Mbàkke sëriñ Abdoulahan Mbàkke xalifa Baye sëriñ Mbàkke sëriñ Ahmadou Mbàkke xalifa sëriñ Mahmoud Mbàkke sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Abdou Wahab Mbàkke ca Touba Gar bu Ndaw Rawdu Rayaahin commune de Thiel falan amub ruuj wut leen ni nga naay murit du xammi ker du xam naaj sëriñ Mor Si xalifa sëriñ Mahmoud Si ca Kora murit sëriñ Abdou Qadir Si xalifa sëriñ Asan Si ca Manna sëriñ Murtala Si xalifa sëriñ Malik Basim Si ca Mbabat murit sëriñ Mor Si xalifa sëriñ Mor Khadi Si ca Gassane sëriñ Mor Si ibnu sëriñ Asa Si ca Touba Belel sëriñ Modou Si ca Mesare bokki taalibe dëkk Saloum bokki taalibe dëkk Touba sëriñ Cheikh Lay représentant xalif général des mourides ca Koungheul sëriñ Ahmadou Seck Bakupantu sëriñ Makhtar Lo xalifa sëriñ Mbay Lo ca Touba Ali Mbenda sëriñ Souley Sarr ba Touba Thiarène sëriñ Modou Seck ca Yaddu Mouride sëriñ Mamor Mbacke ibnu sëriñ Abdou Khari Mbacke sëriñ Fallu Mbacke xalifa sëriñ Modou Balla Dior sëriñ Alaaji Mbacke ibnu sëriñ Isma Mbacke ca Touba sëriñ Mbacke Abdourahmane Muhallimul Quran ca Touba Ndam sëriñ Cheikhouna Mbacke xalifa sëriñ Sam Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Dieng sëriñ Mam Ibra Mbacke ibnu sëriñ Issa Mbacke sëriñ Ara Jatara ca Mbacke Bawal askanu Jatara sëriñ Abdourahmane Ñang xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara Ñang ca Touba Guédé sëriñ Danu Ndiaye waa Mbacke Bawal quartier Ndiayeen sëriñ Fallu Ndiaye ibnu sëriñ Amidou Ndiaye sëriñ Fallu Ndiaye ibnu sëriñ Mbacke Ndiaye Guérane sëriñ Modou Sall waa Sam Thialé sëriñ Jéli Mbacke ibnu sëriñ Fallu Mbacke Njurul sëriñ Birahim Ndiaye xalifa sëriñ Birahim Ndiaye Guédé sëriñ Jéli Ndiaye xalifa Cheikh Mabanji Khoudia Balla sëriñ Cheikh Ndiaye xewar ca Touba Guédé sëriñ Ousseynou Gaye waa Touba Guédé sëriñ Jéli Diagne ibnu sëriñ Ndiaga Diagne ca Njaañuk Ndiaga sëriñ Modou Mbacke xalifa sëriñ Abdou Mbacke Delbi sëriñ Mamor Mbacke xalifa sëriñ Cheikh Mbacke May sëriñ Modou Mbacke xalifa sëriñ Cheikh Mbacke Paylar Rawdu Rayaahin fa lañ nu woo murit jógal buur njiital ca Pastef jàmbaar amul jigéen amul góor sëriñ Cheikh Mbacke xalifa sëriñ Mbacke Fa Jama sëriñ Fallu Mbacke xalifa sëriñ Balla Mbacke yónni sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine xalifa sëriñ Jili Gannaar Mbacke sëriñ Touba Mbacke waa Touba Bagdad sëriñ Mor Ndiaye waa Bustaan sëriñ Dam Fall waa Muxmux sëriñ Jili Silla ibnu sëriñ Moustapha Silla Diwane sëriñ Abdou Qadir Touré ibnu sëriñ Mouhamadou Touré waa Touba Gar bu Ndaw waa fédération sëriñ Abdou Qadir Mbacke ci njiitul jëwriñ sëriñ Mamor Diatara waa fédération Dakar ci njiitul sëriñ Cheikh Goumbala monsieur Abdoulahad Ka maire de Touba sëriñ Amsatou Diakhaté chef de village su Touba Mosquée chef de village yi monsieur Galoba maire de Mbacké docteur Maguette Diop médecin chef district sanitaire de Touba Alaaji Mbay Sall Touba Bobarel waa Croix-Rouge waa Touba ca kanam waa Maour Rahmati monsieur Idika président regroupement des chauffeurs te garage Dakar bu Touba kuréelu dépannage gi baaxoo liggéeyal sëriñ Touba ci njiitul sëriñ Iliman Ngom ak sëriñ Moussa Cissé mécanicien yi soudeur yi électricien yi defarkati pneu yi ak ko yëngutu ci wàllu dépannage sëriñ Cheikh Mbacke xalifa Cheikh Abdou Khadre Mbacke di leen yëgal liggéey yu ruuj dëjji ak toolam ya ñuy wax Rawdu Rayaahin ci commune de Thiel départ talaata juróom-ñaari fan ci weeru mai buntu kër sëriñ Abdou Khadre Mbacke Touba Mosquée ak buntu kër yi njabooti Cheikh Abdou Khadre Mbacke sëriñ baa ngi yëgal ñu dëkke Thiel ak la ko wër ñu tàmbalee ca wetu forage ba jëm point R di koy yëgal nag sëriñ Fallou Gueye waa Touba Patakour sëriñ Ibra Silla waa Cilla sëriñ Moustapha Sougou ibnu sëriñ Makhtar Sougou xalifa sëriñ Jéeri Wadaan waa Wadaan Jolof sëriñ Moustapha Ndiaye waa Darou Nahim sëriñ Afiye Bousso xalifa sëriñ Thierno Bousso ba Mbusoobe Rawdu Rayaahin commune de Thiel liggéey ba day gaaw murit bu Pastefu yittey doxam ba raw na luy naaw sëriñ Cheikh Gueye waa Deneji sëriñ Thierno Ndiaye waa daaray sëriñ Jéeli Mbacke sëriñ Moustapha Touré waa Siboul sëriñ Lat Sarr waa Nguer al imam sëriñ Masek Ñang ca Thiel al imam sëriñ Ngoma Ñang ca Thiel président Samba Awaka ca Thiel alaaji Moustapha Gueye transporteur ca Thiel alaaji Góor Sani Sow ca Thiel sëriñ Cheikh Gueye commerçant ca Thiel Baye Jibi Seck ca Bouchra sëriñ Mam Góor Sarr ca Bouchra sëriñ Moustapha Ndaw ca Bouchra alaaji
alaaji Alassane Ba ak njabootam alaaji Yoro Dia ak njabootam alaaji Samba Dia ak njabootam bajjul ki sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacke di leen yëgal liggéeyub ruuj déjji ay ëkk toolam ya ñuy wax Rawdu Rayaahin te commune Thiel ñu war a départ talaata juróom-ñaari fan ci weeru mai 2024 ci Touba mosquée buntu kër sëriñ Abdou Khadre Mbacke ak buntu kër yi njabooti sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacke Rawdu Rayaahin commune de Thiel ku yeex du laal guerre du déjji ab buut ku jëf ñu fay ko pay gu gën nguur sëriñ baa ngi sàkku ci kuy dem mu yóbbaale ay njëfandukaay lu mel ne semmiñ ak xepp ak baramiin ak daba ak peel carré ak ëlléer ak radu ak fourchette ak lépp lu mën a yéwénal liggéey ba yëgle bii sëriñ Mbacke Jenn ibnu sëriñ Naar Jenn jëwriñu liggéey bi moo ko fi indi ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacke xalifa Cheikh Abdou Khadre Mbacke noo ngi ñaan nag nu dem ci jàmm dellu si ci jàmm sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee te ñu làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba barke sëriñ Abdou Khadre saadix ya buñ déggaa ndigal dañuy gaaw parce que fa tax seen dox ba raw na koy naaw saadix ya buñ déggaa ndigal dañuy buur te duñ taxaw fi gaggi wuñ ko xëy róor saadix ci addi ak ndigal la daa xeex ba daan ko gàddu ndam ya dal di xëy seex saadix ñaqal sangam ba lay defub tool du ñàkk ñénki mbaa mu daj ci tayeel saadix bu gëm te sopp xol ba day leer yéeneeg jëfam ya may ko cër bu gën nguur saadix bu jaayante ngërëm du yandoor kërom bu bëri ya làq ndam ya muy góor saadix ya maa ngi ñaan borom bi tawfeex fan bu gudd ak wér ak wërsëg bu dul jeex la qualité fait la différence